Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus. mbokk julli di mbokk talibé yi ñu ngi and ak yeen ci Alhamdoulilah TV di leen nuyul bu baax baax di leen ziar di leen jox seen waccu way di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké yàgg fi lool te wér ak kilifa diine yépp fépp fu kilifa diine nekk rek ñu ngi lay nuyu ak kilifa aada yi bàyyi ñu kenn Tidiane Ñaseen Laayeen Xaadar bàyyiwuñu kenn fépp fu kilifa diine nekk rek ñu ngi lay nuyu bu baax baax di la ziar man soxna Yacine Bamba Al Mountakha te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen ñu ngi ànd ak yéen nag ci li nga xamante ne moo di géewu nabi fii ci Alhamdoulilah TV ngeen ànd ceeg soxna Yacine Bamba Al Mountakha ak invité mi am solo yi soxna Aram ak ay naataangoom xam naa dañ koy bàyyi mu nuyoo ziar rek bu ko defee incha allah rabbi ñu daal di ànd ak moom ci jotaay bi ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall yàgg fi lool te wér di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex ci barkeb Serigne Touba di ñaanal ñëpp rek tawféex ak taysiir di wax soxna Aram ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar te di la dalal fii ci Alhamdoulilah TV xanaa di la bàyyi nga nuyoo mbokk julli yi ñuy seetaan rek présenté wu. waaw soxna Yacine maa ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di la wàccal sa wàccuwaay di nuyu ñi fi toog yëpp nuyu sama mbokku taalibe yi di leen ziyaara di nuyu waa adduna bi yëpp di nuyu sama sëriñ yaa Zeyda bu sa Daraame ak Tijaani di ko ñaanal yàlla bu baax mu yàgg fi loolu te wér di sàkk ci moom ay ñaan tamit di nuyoo rek di ziyaara bu baax a baax. nuyoo bi am na solo lool jërëjëf kontaan nañ xanaa kon dañuy jox ci sa naataango bi nga dendal rek mu daal di nuyoo ziyaare. maa ngi leen di ziyaar di leen nuyu di leen wàcce seen wàccuwaay man la Mouhamed Niass ñu ngi ziar bu wér macha allah ñu ngi rafetlu teewaay bi di nuyu suñu sëriñ macha allah di ko ziar bu wér Cheikh Baye Jimba yal na yàlla yokk fanam ci barke Cheikh Ibrahima Niass macha allah jërëjëf. macha allah nuyoo bi am na solo xanaa kon dañuy joxaat soxna si nekk sa wet rek di ko bàyyi mu nuyoo ziar ak mbokku julli yi ñuy seetaan fii ci Alhamdoulilah TV. ñu ngi lay ziar bu wér. asalaamaaleykum wa rahmatulah di nuyu ñi ma bokkal plateau bi nuyu Soxna Yacine di nuyu waa télé bi Alhamdoulilah TV di leen ziar bu wér macha allah di rafetlu invitation bi di ñaanal aussi suñu sëriñ Cheikh Abdou Ndaw bu Imam Assane Cissé yal na yàlla yàggal ko fi yàlla wéral ko di passé waale rek benn njaal si umma islamique bi ak waa Medina Baye di leen jaale suñu maam bi fi bàyyeekoo barki démb muy Cheikh Maalaji Barham Niass yal na yàlla yokk leeram te taas ñu si barkeem ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. macha allah nuyoo bi am na solo xanaa noonu la ñuy jaaree tamit communauté mouride yëpp ak mbokki jullit yëpp ci suñu Abbas Mbacké xalifa daanu mufti bi nga xam ne moo fi bàyyeekoo bu yàggul di ko ñaanal yàlla yokk leeram taas ñu ci barkeem ak bépp kilifa diine boo xamante ne jógee na fi rek ak suñu sëriñ bu baax boobu tamit sëñ Cheikh Barham Niass ñu ngi koy ñaanal moom it yàlla yokk leeram taas ñu ci barkeem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam soxna Aram kontaan nañ nag ci sa teewaay fii ci Alhamdoulilah TV xanaa kon dañuy dugg ci jotaay bi rek waaw bëggoon nañoo xam soxna Aram moom kañ la dugg ci sikar si ak lan moo ko dugal ci sikar si sikaru Ñaseen bi nga xam ne yaa ngi koy def. waaw sikar si nag depuis ma nekk xale maa ngi sikar depuis ma lekk xale dama ko yàgg a bëgg. waaw. yàgg na ay programme yooyu dem ak yooyu di sikar. waaw maa ngi dem ay programme di sikar waaw. macha allah soxna Aram loolu am na solo lool. soxna Aram bëggoon nañoo xam dafa am groupe am wala dangay jàng individuellement. non aw ma groupe sax damay sikar ci daayira rek comme sama mbokku taalibe bu ñu ayee daayira ma dem sikaral leen. loolu rek la ñuy def mais amuñu groupe moom wax dëgg yàlla. clip nag amagoo ko. non amaguñu clip. amaguñu album. ñu ci yoon bi bëgg nañ ko incha allah ñu ci yoon bi ngeen ñaanal ñu ci yàlla rek incha allah. macha allah soxna Aram li nga wax neex na lool sikar Ñaseen nag dafa neex lool tubaarkàlla wax dëgg yàlla boo ko dee déglu rek da ngay am yëg-yëg bu fort macha allah dafa neex te day dugg ci xol waaye soxna Aram xanaa balaa ñu gën a xuus ci waxtaan wi nag dañoo bëggoon nga am loo ñu mosal rek ci mbokki jullit yi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloo yow ci Alhamdoulilah TV. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا سرنا قبل ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر والدار العظيم لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله
illallah la ilaha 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 illallah jayallah la ilaha illallah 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 ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Macha Allah tey moom ñu ngi Medina Baye tubarkalla ku dégg li ngeen di yëkkati xam ne li ngeen def li ngeen koo mën li ma koy waxee saa su nekk rek nit ki li mu mën ak li muy jéem bokkul waaye ku leen dégg xam ne li ngeen di def foraatu leen ko macha allah yal na leen yàlla jàppale ci darajey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal suñu maam Baye Niass yàlla yokk leeram taas ñu ci barkeem di ziar waa Medina Baye yëpp bàyyiwuñu kenn fépp foo xamante ne taalibe Niassène ma nga fa rek ñu lay ziar di ziar waa Nigéria ndax boo nee Nigéria rek xel yëpp dem ci taalibe Baye ndax macha allah bari nañ fa lool yal na leen yàlla defal jàmm tey moom ñu ngi Medina Baye wax dëgg yàlla xool tooy na xool sedd na guy
ndax ku dégg li ngeen yëkkati xam ni macha allah li ngeen def mën ngeen ko yàlla na ngeen dem bañ leen dégg fu ne ci àdduna bi macha allah waaye nag soxna Aram lii moom neex na di xanaa nag di ñu présenté sa ñaari awkat yi ndax ñoom it macha allah. waaw ñun moom macha allah samay mbokk taalibe yu baax lañ ñoo bokk benn groupe diwaanu Zikar fi ñu tuddee kat yàlla kii Baba Ndiaye la tudd. waa kii soxna Oumy la tudd waa samay mbokk taalibe lañ. ñu baax lañ dëgg macha allah soxna Aram lii moom neex na lool. waaw soxna Aram bëggoon nañoo xam ndax danga am borom kër wala. waaw am naa borom kër waa. am naa borom kër. waaye léeg-léeg boo demee ci daayira yi di jàng xaw a guddee ndax léeg-léeg xam nga rek mën ngaa dem ci daayira xaw a guddee est-ce que loolu indi jafe-jafe ak yooyu. waaw wax dëgg yàlla ñun nag ñu sant yàlla ci côté boobu suñu borom kër moom amul benn problème ci côté boobu waaw dañuy encouragé sax waaw comprendre nañ. kon léegi sax daayira rek yéen ñett ñi yéenay bokk jotaay bi boo yëkkatee ñoom ñu lay aw. waaw ñun ñëpp ay mbokk taalibe lañ bokkuñ daayira sax. bokkuñ daayira sax yàlla dañoo àndoon ñu ne waaye bokkuñ daayira sax. macha allah soxna Aram lii moom neex na lool wax dëgg yàlla ndax boo demee itam Medina Baye di ngay faral di am code foo xam ne di nga fay jàng. waaw bariwul nag parfois waa 2S bu ñu ñëwee sama kër mu xaddam. léeg-léeg parfois daan naa fa ci kër. mooy yaa Zeyda Bousso Dramé sama maam la. waaw waaw. dafa mel ni wax nga ni sax moom moo la dugg ci Zikar. waaw moo tax ma gën a dugg ci Zikar si waaw. daawul Zikar da koo bëgg rek dafa bëgg Zikar rek. daa bëgg Zikar rek waaw daawul Zikar moo tax nag te sama xarit la moo tax ma dugg ci Zikar daal di ko bëggalee. waaw bariwul moom. kaale bàyyi dañoo bëgg Zikar. liñ naan jóge ci xol tàbbi ci xol wax dëgg yàlla neex na lool saa soo nit jàkkaarloog télé bi di seetaan ñii si kër Baye da ngay am jëg-jëg bu foor a foor macha allah. jóge ci xol rek dem ci xol te baatu laa ilaaha illallah moom dafa doon loo xamante ne mbiru suñu borom la waaw sant yàlla rek bu baax a baax soxna Aram bëggoon nañoo xam nag ndax yow bëgg nga def album wala dangaa bëgg di yëngu ci daayira yi rek. waaw bëgg naa def album moom wax dëgg yàlla Zikar si moom bëgg naa ko lool te bëgg naa mu siiw daal wax dëgg yàlla bëgg naa cee bëggal jaami yàlla yi daal parce que dafa nekk loo xam ne dafa nekk ci man moo tax. macha allah te mën nga ko sax est-ce que yaa ngi def ay démarches di seeti ay producteurs ak léeg-léeg tamit nga jéem a fexe def benn clip boo xam ne danga koy lancer ci télé bi muy daw nga xam ne bu ko producteurs yi gisee moo leen di permettre ñu mën a ñëw ci yow xam ne kii kat wax dëgg yàlla ku ko produire di nga produire lu am solo. waaw loolu moom dëgg la waaye loolu defagoo ko waaye loolu it da ci am solo xam nga booy yëngu ci biir day laaj nga wane sa bopp tey jii mën ngaa dem ba jékki-jékki def sa benn clip boo xam ne danga koy def bàyyi ko muy daw day tax producteurs yi teel a mën a am accès ci yow waaw dinañ xam ne kii kat wax dëgg yàlla ku ko produire di nga ci jëlee njariñ kon xam naa loolu tamit ñu ngi la koy dimbalee rek te xam ni loolu tamit lu am solo la waaw fexe def benn clip rek bàyyi ko muy daw ci télé bi su ko defee en attendant producteur bu intéressé wu rek dina mën a ñëw waaw soxna Aram tey jii ku xamante ne dafa ay daayira nii ñëw bëgg nga defal ko Zikaru Ñaseen maanaam fan lay jaar ba mën laa woo ba nga mën koo defal Zikar ndax xam nga li nga fa yëkkati dafa neex te du ñàkk tey mbokki taalibe lay seetaan dina ci am ñoo xam ne dañu aye daayira te bi ñu sañoon soxna Aram day ñëw ànd ak nag mbokku taalibe mi ñu ñëw Zikaral ko su boobaa naka lay def ba mën laa woo ban numéro ngay joxe boo xam ne ku la soxla ci la lay woo. waaw sama numéro téléphone rek mooy 78 bi 377 93 06. 78 397. 377. 377. 93. 93. 06. xam naa numéro bi dina affiché ci bas écran bi. waaw incha allah ñu seetaan képp koo xam ne bëgg na jot soxna Aram rek. moo xam nga ay daayira wala nga am ngénte. wala ñu lay takk. nga bëgg ñu ko jël Zikar rek dina ñëw defal la Zikaru Ñaseen bu macha allah. léegi sa naataango yi nga àndal ñoom it def nañu album wala defuñu album wala ñoom tamit. dañuy jàng comme ni ngay def nii rek ne ba tey defaguñu dara ci marché bi. Baye Baba. maa ngi lay bàyyee. waaw ñun moom wax dëgg yàlla ci wàllu Zikar moom dañ cee doon ñoo xamante ni dañ cee judd ndax famille bu ñu bokk famille Zikar la te loolu la ñuy yaree te mën naa wax ne sax amul kenn koo xamante ni judd nga ci rek te jaaroo ci waaw loolu moom dañ koy sante yàlla bu baax a baax dëgg la nag ay ndaw lañ demaguñu fenn dañuy doog a door waaye loolu yëpp mu ngi nekk suñu xel ak suñu xalaat yëpp te incha allahu rabbi bëgg nañ ñuy romb fii waaye nag soxluñ leen lu mooy ay ñaan rek incha allah ndax mbiru Cheikh Ibrahima Niass boo ci xasee ba nekk moom ndimbalam te dara ci fekk waaw ndimbalam dara ci fekk ndax waaw loolu dëgg la dëgg loolu moom mbir la ci mbiri yàlla yi waaw Cheikh Ibrahima Niass moom képp koo xamante ni xam nga ko rek da nga koy bëgg waaw waxuma laa na nga tudd baatu laa ilaaha illallaah dafa doon loo xamante ni day tàbbi ci xol te ci xol la jógee ci la jëm
waaw loolu moom dañ ciy sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah wàllu album moom doxaguñu ci waaw waaye nag bëgg nañ ci avancé bu baax a baax incha allah. xanaa nga joxal ma soxna si rek soxna ummi waaw. waa di wax rek alhamdulilah beneen yoon zikar bi suñ ci nekkee di ci yëngu mën nañ ne par exemple don la ci ñun ndax dañ ci juddu. bi ñu juddoo fekk suñu papa nekk ci bi mu ci nekkee nag ba yàlla def mu dëddu àdduna suñu frère yi nekk ci aussi nekk ci ñun yar ñu ci ñu nit ba ñu màgg nekk ci xam nga comme nag dem nañ ci ba tollu fii xam nga âge bi nag demagul foofu xale lañ ci dëgg la waaye nag comme bëgg nañ ko passion la aussi si suñu vie la bokk donc ñu ngi ciy góorgóorlu di ci ñaan yàlla rek yàlla may ñu ci luñ ci bëgg ba fiñ ci bëgg a yegg ñu yegg ko fa ba li nga xam ne rek ñu ngi koy mbébét ci tarixa Cheikhu Tidiane bi yàlla may ñu ñu mën koo yeggali ci jàmm insha allahu rabbi. foo ngeen yëkkatiwaat ma lu am solo ndax sama yaram dafa tàng ndax li ngeen yëkkati léegi dafa neex waaye balaa boobu dama leen di fàttali ni commercial bi rek di wax di képp koo xam ne dafa am looy jaay loo bëgg a wane moo xam nga am place cuuraay parfum tissu loo mën a jaay rek boo bëggee ñu fësala la sa marchandise ba ku jóg ñoo fekk si la fa nga nekk xam naa sama numéro dina affiché ci bas écran bi man soxna Yacine Bamba Al Muntaha 77 248 68 79 xam naa dina affiché ci bas écran bi pour képp koo xamante ne am nga looy fësal ci njaay boo mën a jaay muy tissu muy ay bijoux loo bëgg a fësal rek boo ñu woowee dañ la fekk fa nga nekk defal la promotion bu am solo ba nga xam ne da nga fay jógee rek maanaam boutique bi am embouteillage kon mu la ko waxee saa su nekk rek géewu nabi la Tidiane murid laayeen xaadar ñëpp ci am wàll képp koo xamante ne da ngay yëngatu ci li nga xam ne moo di xasaayit wala ngay zikar wala ngay def ay li nga xamante ne moo di zikrulaa maanaam képp ak kuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax lépp dafa dugg ci biir sikar si la ilaha illallah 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 yàlla la ilaha illallah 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 yàlla la ilaha illallah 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 جمعت وجودا عيبة وجلالا وأبصرت من ذا بهجة وجمالا جمالك أنز حيبة ومحبة فأنت أتام المرسلين كمالا بين وكلهم هذا مكارم والأولى باي وما كالإمام القاشمي قسالا بين محمد يا خير الأنعام وسيلتي ناس أباك الإله ما يفوت مقالا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله بايتج نقلي سلتي مبوتم لا إله إلا الله باي moo ñu waxoon sa way wa moo di bakkan be baay mooy rabi mooy li ñuy janoo ci àll yee baay ku ñaan ñu may la nga sant yàlla dolli na baay yàlla moo ñu dolli suñ baay maam Ibra Faalo ñun mënee su ko ñàkk way moo ñu xetale maam dogal ñu sun bu mu jaam gorel ñu def ñu muxtaar sa leer ga jiitu am ge yaa ñu xetale ruhul adab
jama jaadi maam Ibra Faalo booy bëggal Baay Ñas baay ay borom jamono kuy xam la yàlla baay la baay moo ñu xamal li ñu doon yenan am na Aliw Barhama am na Aliw yenan am na Omar Barhama am na Omar yenan am na Ousmane Barhama am na Ousmane Ababakar wuy si lu jiitu yonan woote maam Ibra Faal wuy si lu jiitu fay du tàkk la ilaha illallah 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 yàlla la ilaha illallah la ilaha illallah wal ibnu Ibrahima qad jaa zaira li Ahmad khayral alamin wa zakira bayna faman kana yanhu li madinati zaira siwaun fa inni jitu Ahmad zaira lahul masjidul ala fataha musiduhu wa akhtarahu rawdan jinanin mujawira bayna yuzakiruni dahran mada wa nabiyuna yaruhu wa yabdu yublihu wa yazakira yabitu yunaji rabbahu wa narahu yuasiruna yakhdi ila laqinasira bayna fasarahu dalat alayhi tabasharan bimakkata amra lazimi dahra wa zaira ilaha illallah ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah am solo rek ndax fi mu ne nii moom sànq nag tuuti ma daanu jéem damaa dëgërlu rek ndax xam nga zikar nag moom dafa yéeme ci xol lay dugg waaw barke Sëñ Tuubaa kontaan nañ xam naa dañuy bàyyi rek ngeen tàggatoo balaa ñu yëkkati jotaay bi soxna Aram. waaw maa ngi leen di sant bu baax waa Alhamdulilah TV di am kontaante beneen yoon di leen ñaanal yàlla ngeen jëm ca kanam. waaye soxna Aram bëggoon naa laaj lan mooy projet yi balaa ngaa tàggatoo. waaw ñu ngi ci zikar ci daal en même temps dañuy liggéey ñun tamit. dañuy liggéey waa mais zikar si moom wax dëgg yàlla ñu ngi ci daal ñu ngi ñaan yàlla ngeen defal ñu ci ay ñaan bu baax incha allah. macha allah yàlla baax na yàlla sotti lépp. daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci barkeb Cheikhul Khadim ci barkeb Baye Niass. amiin léegi nag dañuy bàyyi nga tàggatoo. waaw maa ngi leen di nuyuwaat yaa Zeyda bu sa Dramé di ko wax ni bu ñu egsee fii tey moom la. kon ñu ngi koy ñaanal bu baax gudd fan bu ànd ak wér. di tàggatoo di wax ni kontaan nañ bu baax macha allah ci émission bi. di jox Baye Babacar kàddu gi. macha allah ñu ngi santaat yàlla bu baax a baax alhamdulilah jotaay bi neex na kontaan nañ bu baax a baax ci teewaay bi nga xamante ni teew nañ ko fii di félicité waa Alhamdulilah TV di leen ñaanal yàlla seen lépp loo xamante ni bëgg ngeen ko ci rek pour mu yegg fa rek yal na ko Cheikh Ibrahima Niass yeggale foofu ndax képp koo xamante ni daal gis naa ne boo amee lenn loo xamante ni lu bëgg a jëm kanam la bu ci mbiram Cheikh Ibrahima Niass duggee rek incha allah dina jëm kanam ndax Cheikh Ibrahima Niass moo waxoon ni inna ladina qaddamu ni naa la muraadun kem ni nga liggéeyee rek noonu ngay jotee sa càkkutéef te yaakaar nañ ne incha allahu rabbi dina yegg foofu waaw ñu ngi leen koy ñaanal lu baax a baax macha allah di gërëm suñu soppe suñu xarit Cheikh Baye Jimba Touré moom mi nga xamante ni moom la ñu yàlla boole fii Ndakaaru waaye suñu cheikhul marab bi mu ngi tudd Cheikh Baye Birane Niass kooku moo ñu xamal loo xamante ni wax dëgg yàlla nekkoon nañ ci réer goo xamante ni mosuñu yaakaar ne dinañ am ku ñu gindi moom moo ñu jëlee ci lëndëm yóbbu ñu ci leer di ko ñaanal yàlla guddal fanam yokk maqaamam yokk darajaam di ñaanal waa axlu Kaolack yëpp macha allah di ziyaare suñu xalifa bi macha allah Cheikh Mahi Niass yal na ko fi yàlla yàggal yokk guddal fanam may ko wér gi yaram lépp loo xamante ni mébét na ko ci fayda bi rek yal na ko Cheikh Ibrahima Niass yeggale macha allah ñu ngi santaat yàlla bu baax a baax jërëjëf kontaan nañu baax. waaw di waxaat alhamdulilah rek beneen yoon di jaajëfal suñu ñi mu bokkal plateau bi di jaajëfal Soxna Yacine aussi di jaajëfal télé bi Alhamdulilah TV di leen ñaanal yàlla rek yal na yàlla def ba mu bokk ci télévision yi gën a mag waa incha allah di wax taalibe yëpp nañu abonné képp koo xam ne rek seetaan nga ko nga soppuñu lool na ngeen abonné ngeen mën leen soutenir
soutenir bu baax incha allah di wax rek di gërëm ñi nga xam ne ñooñu puus ba ñu yegg si fii muy benn muy suñu wayjur yi nga xam ne ñooñu jur bu ñu bàyyi woon ñiy taxawaalu duñu wax dara konoon du ñu yegg si fii waaye comme bàyyiwuñ ñu ñuy taxawaalu conseillé nañ ñu wax ñu nañu loo mënti bëgg te bëggoo yàlla bëggoo dara donc buñ demee ba bëgg yàlla tam ñoom la bu ñu demee tey ba am suñu sëriñ am suñu wasila ñoom la donc di gërëmaale rek au passage ki nga xam ne moom laa sopp bëgg ko muy sama cheikhul karim muy cheikh Abdou Ndaw bu imam Assane Cissé radiallahu anhu di ko ñaanal yàlla fan bu gudd ak wér gu yaram yàlla yàggal ko fi lool may ko wér di gërëm soxna Aram aussi ci invitation bi vraiment parce que kontaan nañ ni lii rek dafa neex nit ku la woo pour nga feeñal li ne ci yow rek waa loolu la pour nga feeñal li nekk ci yow rek loolu wax dëgg yàlla waa di gërëm ñëpp daal wax dëgg yàlla di gërëmaale au passage suñu yaay boo yaay Ayda mu baay mi nga xam ne moo ñu gën a bëggloo sikar si ki nga xam ne moo ñu gën a bëggloo li ñuy def wax dëgg yàlla duñ ko mën a ñàkk kii nii félicité waa di ñaanal aussi suñu xarit suñu soppe Cheikh Baye Jimba Touré moom mi nga xam ne moo ñuy woo si xadara bi ñuy ñëw di zikar à chaque fois ba pour defar suñu baat yi yooyu noonu waa di wax alhamdulilah rek yal na yàlla jàppale ñu ci barke mag ñu baax ñi fi nekkoon ci Sénégal di ñaan yàlla rek Sénégal yàlla yokku fi naataange at bu bees bi yal na doon at mu neex a nettali ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. waaw xanaa rek di souhaiter bonne et heureuse année à tout le monde di ñaan yàlla at mi nekk atum naataange atum tawfiix ak taysir di ñaan yàlla jëlee fi nag mbas mi ni coronavirus nga xam ne dafa lëmbe réew mi yàlla na ko fi yàlla jëlee ñu dem ba nga xamante ne dañuy toog di ko nettali comme niñ daan fàttalikoo peste bi fi amoon ba di ko nettali yàlla nañ dem ba di ko nettali ci darajey Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam ci barkeb xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam barkeb Maam Baye Niass borom Medina Baye borom Nigéria nga xam ne boo duggee Nigéria rek foo tourné gis taaliba Baye macha allah suñu sikaree rek sa xol tooy xepp ba fi nga toog da ngay sax bëgg a jooy muy lu neex ci xol wax dëgg yàlla ndox lu jóge ci xol rek lay dem. di nuyu tamit waa daayira Masalikul Jinaan xidma ba nga xam ne fa laa nekk di liggéey Serigne Touba maa leen di nuyu ñoom ñëpp di leen ziar di teg ci nuyoo bi ak ziar bi rek jëriñ Mbàkke Fay su ma ko tegee ci loxoom teg naa ko ci loxo ñëpp di ziar waa Touba Daara Minam ak waa Ndakaaru bàyyi ma kenn di ziar bu baax a baax sama yaay soxna Asukan maa ngi koy ziar di ziar ñëpp rek bàyyi ma kenn di bëggee ñëpp di leen wax ne nag géewu nabi la woon ngeen doon ci ànd ak soxna Yaasin Bamba al Muntaxa mu doon ci ànd ak nag sama ñaari jongo may ñaaw lii ak suñu góor yàlla bi macha allah rabbi ñu sikkar fi nag sikkar su ne xanaa la ñeen dox dig daje rek ci fan yi ñëw incha allah rabbi ci seen beneen jotaay géewu nabi ak suñu yeneen invité kaddu yi nag lépp lu ci jub ndimbalu yàlla la ak barkeb Serigne Touba waaye lépp lu ci dëng rek man la maa ngi koy tuub di ko jégalu ndax nee naa leen ba tàyyi wax yombul te ku wax rek muy juum yal nañu yàlla musal ci accident lam bi ni ma koy waxee saa su nekk asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.